asalaamaaleykum ñu ngi leen di baax di leen ziara biñ fi gëjee ci affaire code IDM bi waxoon nañ ni ginnaaw vidéo bi lu concerné vidéo bi daañu def pratique bi maanaam dañu waxoon ñetti vidéo la benn bi théorie la pratique beneen bi ñu wax niñ koy désactiver léegi théorie bi jàll na pratique bi moom lañ bëgg a def nii tey lii xam nga lii sama numéro téléphone la mooy gis nga 601 32 32 moom moo nekk nii bii mooy beneen numéro bi léegi ñaari numéro yooyu yëpp a ngi nii maanaam bii gis nii na numéro bi téléphone bi ci laa bëgg a woote donc jërul génn numéro waaye bii nii mooy bii léegi mën nañ coupé léegi bii moo koy configurer ak bii maanaam bii laa bëgg ku ma ci woo jot ma ci bii numéro bële mooy 663 56 13 voilà léegi dama bëgg ku ma woo ci bii jot ma ci bii léegi bon nu may def ci puce bi ci lay woote waat bii nii bii mooy 601 32 32 bi ci bi lay woote instant bi gisoo génne naa ko ci téléphone bi ci bi lay woote de bii moo nekk 601 32 32 bi voilà pourtant bii moo sonné bii ci bi lay woote bii gis nga ko voilà aywa kon noonu la pratique bi lañ doon def tey nii rek pour wan leen ni lu mën a nekk la lu ñu war a mën a def la nag ci Pistigo yi ñoom ñoo ko man Orange da koy bañ Expresso moom testé gu ma ko mais Pistigo moom valable na ci